aca Modou Senghor Sika Mbaye Ngor Ñaax ak Kor Mari bu Ngaan wala bu Njowaan Modou Senghor Kor Mari waaw Modou Senghor Kor Mari daf ko bëgg a waaxu waaw Kor Mari ngaan Kor Mari daan na Modou Kor Mari daan na Modou Senghor aca Moussa Hôtel ak adversaire beneen combat ba Biram Jaxaw ak Pakala bu Ndangaan Moussa Hôtel ak adversaire ba Biram Jaxaw Pakala Ndangaan Biram moytul ma boy boobu boy bi dafa oos ne ma ne ko boy bu oos ngay bëreel Moussa plaqué na ko yëg ci koom ko ni Moussa Hôtel Pakala Ndangaan Biram am na ngemu mo ngi koy songale waaw daf koy daan na ko Biram Jaxaw daan na Pakala Ndangaan waaw doole doxul jàmm aca kooku mooy Serigne Cheikh ñi nga borom Koutal ndeysaan l'entrée folklorique de Serigne Cheikh borom Koutal ndeysaan quelle chorégraphie Serigne Cheikh lu mu indi nii waaw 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 Cheikh ñi nga domicile la nekk borom Koutal ndeysaan moo yëngal noonu waaw Serigne Cheikh ñi Koutal ndeysaan Serigne Cheikh nga yëngal à domicile waaw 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 ndeysaan quelle démonstration l'histoire retiendra.
combat bu diggante Toubacouta Kawil ak Bourong Dambe bëtt na ko Bourong Dambe Toubacouta waaw Toubacouta génn na ca de ndeysaan Toubacouta bu Kawil Bourong Dambe waaw ñoo koy bëre combat bu neex Coly Pakala ka faax waaw Toubacouta Senior wala nga ne Toubacouta bu Kawil ak Bourong Dambe bu Mbour waaw Dambe is back ak Toubacouta ndeysaan Général bu Koutal ak Jaraaf Gidi Bourong Dambe Bourong Dambe Toubacouta Bourong Dambe Toubacouta ndeysaan ñoo ngay bëre combat bu neex ñoo ngi koy séddoo waaw Toubacouta Kawil tànn na Bourong Dambe waaw aca mbin jàpp caajaay Modou Lo Mbiteel waaw Modou Lo moo ñëwoon ginnaaw noonu de beneen combat bi Djiné Sara ak Biram Jaxaaw bëtt na ko mbin jàpp bëtt na ko la ilaha illallah penalty lambu la daf koy dugalam déet Modou Lo daaru Mbiteel mbin jàpp caajaay buddi na ko door na ko ci suuf mbin jàpp caajaay daan na Modou Lo yéen na ko ba ci kaw door ko ci suuf waaw Souleye Kër Ndiène daan na adversaire am Souleye bu Kër Ndiène daan na adversaire ba waaw combat boobu combat soxla ndeysaan diggante Biram Jaxaaw ak Pape Djiné Sara bu Pël nga jaari Pape Biram ndeysaan Biram Dog Sara Jaxaaw Pape Djiné Sara Pël nga jaari Biram Dog Sara Jaxaaw Pape Djiné Sara Biram a ngi koy kot Biram war na ko ndombo woge ndeysaan Pape Djiné Sara ak Biram Jaxaaw Biram war na ko ndombo penalty lambu la daf koy dugalam déet ndax du ko buddi waaw wala Pape daf koy taloon déet Pape génne ca war ndombo ba ndeysaan Biram Jaxaaw daan na Pape Djiné Sara ndeysaan daan na ko mais difficilement waaw mais noonu la aca Biram Jaxaaw daan na Pape Djiné Sara gaal gi daga waaw gaal gi daga daan na gurgur bu campement gaal gi daan na gurgur combat Toubacouta Junior ak Wos Jordan Wos moo daan waaw Wos Jordan la jox victoire Wos Jordan moo daan Toubacouta
Toubacouta Junior Wos Jordan Wos Jordan Mbour Toubacouta Junior Wos a ngi koy manipuler gurgur bu campement Khadim Toubacouta a ngi koy zongale kott na ko Toubacouta Wos Toubacouta Wos Toubacouta war na ko ndombo Toubacouta Junior war na ko ndombo penalty lamb la daf koy daanam déet Toubacouta Junior kawil à domicile ndeysaan Toubacouta Wos Jordan waaw waay yow lii lan la ni ñoo ngay bëre jinne ndeysaan penalty lamb la de Toubacouta Junior Wos Jordan ndeysaan Wos a ngi koy bëy yaa ko sur relance fa koy fermer buddi ko mu jóg suuf mu jóg waaw mu ngi koy bëy de jeexagul de pakala Toubacouta Wos waaw jël am na waaw Toubacouta daa mel ni moo daan de waaw Toubacouta Junior bu kawil moo daan Wos waaw combat boobu lu ci xew arbitre dañoo juumam déet lan moo xew arbitre yi lu ñu wax arbitre yaa ngi concerté wu ñoom ñaar lan moo xew diggante Toubacouta Junior ak Wos Jordan gaay yi nañ ko daan woo gaay yi nañ Toubacouta moo daan ñi ne Wos Jordan moo daan ñu xool fu ñuy mujj aca Biram taxaw Souley Kër Ñeen Biram sentiré na ko Biram ak ca wet ga Biram Ndok Saare jaxaw ak Souley bu Kër Ñeen moo koy tegal see Souley ngay bañ waaw daf koy sukar bi wala Souley daf koy dóor mboot diggante Njool ak Ndam moo koy tegal see Souley génn na ca ndeysaan waaw Souley bu Kër Ñeen Biram Ndok Saare jaxaw arbitre lan moo xew sifflé na aca 30 bu Koundam ak Boy Dioudj bu Mbour waaw 30 bu Koundam moo nekk à droite Boy Dioudj moo yor ngemb lu xonq li Boy Dioudj ak 30 Wos Jordan ak Toubacouta bu Mbour Wos Jordan Toubacouta bu Mbour waaw Wos Jordan daan Toubacouta bu Mbour aca gaal gi bu daga ak adversaire am gaal gi waaw gaal gi daga daan na ko ndeysaan gaal gi daga daan na adversaire ba waaw gaal gi bu daga daan na adversaire am waaw 30 bu Koundam ak Boy Thiat Mbour Boy Thiat Mbour 30 Koundam ndeysaan 30 am déplacement de waaw Boy Thiat ndeysaan moo ngi bëre lu rafet
30 am na ngeen bu Boy Thiat da ko ko songale daa diis da koy delloo waaw delloo na ko doon na ko suuf 30 ku ndam daan na Boy Thiat waaw doole ja bari kar macha Allah 30 ku ndam daan na Thiat Boy Mbour. Aja Wolves naka doori nice bëtt na ko ndeysaan Mbine Diap bëtt na ko léegi de mais Souleye daf tey génn Mbine Diap yaa ngi force action waaw Mbine Diap am na ngemb de Souleye nga koy génne Souleye nga koy génne ak naax Mbine Diap Thiadiaye Souleye waaw Souleye ndeysaan Souleye dindi na ko Souleye contre na ko Souleye takk na ko Souleye takk na ko moo ngi koy tegal 16 Souleye war na ko ndombo wala moo ngi ca wet ga waaw daan na ko doole doxul jàmm ndeysaan Souleye bu Kër Ñeen daan na Mbine Diap Thiadiaye waaw Souleye bu Kër Ñeen daan na Mbine Diap 30 war na ko ndombo 30 woo soran 30 ku ndam daan na ko waaw 30 ku ndam daan na ko de 30 bu ndam koori 30 bu ndam waaw 30 bu ndam daan na Weuz wala lan moo xew arbitre dafay oote waa dafa mel ni de arbitre ndax foofu jël amu fa bu jël amul bul ate action continue la bu jël amul fa waroo ate arbitre waaw arbitre ate waat na tey sifflé waat na combat ba 30 bu ndam Weuz Jordan dawaat na jël na ko 30 takaat na ko même action delluwaat nañ ca même action ba 30 da koy tegal 16 waaw daan na ko ndeysaan leer na 30 bu ndam daan na Weuz Jordan waaw même action ba lañ dellusiwaat de ndeysaan 30 bu ndam nee na ko doole doxul jàmm ko ni 30 borom bu ndam a ngi noonu ndeysaan nee na bu yeewoo ngeen am problème waaw gaal gi bu daga Souleye Kër Ñeen Souleye jël na tànk ba dëj na ko arbitre kan appui am na waaye arbitre bàyyi na action ba continuer loolu wóorul Souleye war na ko ndombo Souleye Kër Ñeen gaal gi Souleye war na ko ndombo de Souleye Kër Ñeen gaal gi daga gaal gi daf say rëccam déet waaw ndeysaan xar na ko daan ko Souleye bu Kër Ñeen daan na gaal gi bu daga ndeysaan Souleye Kër Ñeen en final waaw Souleye daan na gaal gi Toubacouta Petit Blindé door na ko ci suuf Toubacouta daan na Petit Blindé Toubacouta Petit Blindé
door na ko ci suuf Toubacouta daan na Petit Blindé. Sele bu ndaw Pakala Pakala koy dugal caxabal mais dafa sori. waaw Sele bu ndaw Pakala Sele am na ngemb de daf koy songalem déet. Sele moo koy songale Sele bu ndaw Pakala Sele war na ko ndombo. waaw Sele bu ndaw daan na Pakala ka baax. Sele bu ndaw daan na Pakala ka baax. aca Ndiago Ngidine Sa Thiès Ndiago Ngidine Sa Thiès aca Ndiago Ngidine Sa Thiès Thiaroye wala Sa Thiès Bawol. Sa Thiès Bawol Ndiago Sa Thiès Mbangol ne Ngidine ndeysaan caxabal bu garaaw lay dóor moom Ndiago Ngidine Sa Thiès Sa Thiès Ndiago ndeysaan daan na ko Sa Thiès Bawol Sa Thiès daan na Ndiago Ngidine. ca arbitre sifflé waat na combat boobu ndeysaan Toubacouta original Mbel Sob waaw Toubacouta Buur Saloum original bu Mbel Sob. Malick Diouf Refane Ousmane Ndour Ousmane Malick Ousmane Ndour Ousmane am na ngemb de waaw Toubacouta original ñoo nekk ca ginnaaw noonu Toubacouta bal na ko takk na ko mu ngi koy tegal 16 waaw daan na ko Toubacouta daan na original Mbel Sob waaw Toubacouta daan na original Mbel Sob. Malick Diouf Ousmane Ndour Kébé Ndourène Malick Ousmane Malick Diouf Ousmane la ilaha illallah kone Ousmane Ndour waaw Ousmane daan na Malick Diouf. ndeysaan dernier quart de finale yaa ngi noonu de Sa Thiès Tas Yakar waaw Sele bu ndaw daan na Tas Yakar Sele bu ndaw daan na Tas Yakar Sele bu ndaw daan na ko waaw
combat boobu temps ba jeex na Sa Thiès Thiaroye Gorgui Sarr Saay Saay Ndiongon déglu lu arbitre di wax temps ba jeex na waaw arbitre jox na victoire Sa Thiès génn na ko par décision arbitre. Ousmane Ndour Kébé Toubacouta ndeysaan Ousmane Ndour Kébé Toubacouta demi-finale lambu Koutal Sa Thiès Sël bu ndaw Sël bu ndaw daan na Sa Thiès Sël bu ndaw en finale ndeysaan Sël bu ndaw daan na Sa Thiès Thiaroye Toubacouta ndeysaan suma jumul ñu ngi mujjee dase kawoon final loolu lambu li coola woon waaw kawoon ndeysaan tey demi final la ñu dajee Toubacouta Ousmane Ndour Toubacouta war na ko ndombo arbitre waaw Toubacouta Ousmane Ndour Toubacouta koy bëy ndeysaan Toubacouta koy bëy wa api la tegagum jeex na waaw Toubacouta bu Saloum daan na ko Toubacouta daan na Ousmane Ndour Kébé alba ndeysaan final poids léger lambu Koutal waa 100% lambu ji Sine Saloum ñoo ñu fi woo 1750 000 ñaari catégorie poids léger 250 000 poids lourd 500 000 de francs CFA aja final poids léger baa ngi doon dox si diggante Souley bu Kër Ñeen ak 30 bu Koundam Kaolack ndeysaan 30 Koundam moo ñëwoon ginnaaw yor Lagos bi Souley bu Kër Ñeen moom lañu jàkkaarloon en rouge dem nañu boos ñëwaat waaw 30 bu Koundam Souley bu Kër Ñeen ndeysaan 30 daan demi-finale Wos Jordan daan quart de finale Boy Chat bu Mbour Souley bu Kër Ñeen daan demi-finale Khadim Sarr Gaal gi Daga daan quart de finale Mbine Diab bu Caajaay 30 Souley daw nañ daje ndeysaan di leen fàttali dem nañ lamb moo métti de Sa Thiès ak Souley ba tey ñoo nga ca Souley def ko bu puus mu génn waaw temps ba jeex na Souley bu Kër Ñeen day jël poids léger ndeysaan
doomu Kër Ñeen baa ngi noonu waaw waaw Souley bu Kër Ñeen ndeysaan day jël poids léger ba waaw waaw par avertissement 30 dafa am ñaari avertissement temps ba jeex Souley am benn avertissement Souley bu Kër Ñeen jël na poids léger ya ci kaw 30 bu Gundam aca final poids lourd baa ngi noonu waaw final ba ay seconde la aca final poids lourd baa ngi noonu waaw final ba ay seconde la aca final poids lourd baa ngi noonu waaw final ba ay seconde la aca final poids lourd baa ngi noonu waaw final ba ay seconde la final ba kenn waxul le 7 secondes Sele bu Ndaw tànn Toubacouta kenn waxul Give me that, give me the camera.